waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindub téeméer ak fanweer ak juróom benn numéro 136 ci bind yi nga xam ne moom lañu jagleel naka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñi ngi yamoon ci histoire wu yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam mbokkam yi bi ñëwaatee ci baay bi nag bëgg baay bi nangu pour bàyyee leen rakki yonent yàlla Yusuf pour bu ñuy demaat di jëndiwaat mu mën a ànd ak ñoom ndax yonent yàlla Yusuf kat daf leen a wax ne bu ngeen ñëwaatee tendiwu leen ko kenn du leen fi jaay ñuy baay bi pour mu nangu baay bi ne leen xanaa yéen wóoluwuma leen woon ci yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam naka laa leen di wóoloo ci kii te man wóolu woon naa leen ci magam ngeen dem sànk ko loolu mooy yéen moom xanaa da ngeen narati pexe rek kii nga xam ne moom laa dese muy doon sama doom ji nga xam ne moom may wettili moom laa ci gën a bëgg ma koy xoole bëtu yonent yàlla Yusuf bee tey ngeen ñëwati nar ko bëgg a jëlee sama loxo baay bi yeewu na de xam na ne doom ji bu demee du ñëwaat waaye nag ànd ak loolu lépp amul pexe parce que ñii tegal nañ ko loo xam ne yi nag wax dëgg yàlla xamul nu mu ciy def parce que nee nañ ko buñ demaatee te anduñoo ak moom duñ peeseel te ci loolu lañ war a dund te amul fenn fuñ mën a dem di jënd ji fudul ci kee parce que kee moo yore affaire yi te lii mooy sartam kon moom kii moom far force mu dem baay bi ñàkk pexe mu daal di bàyyi mbir yi yàlla ne fa allahu xayrun xaafidan wa huwa arhamur rahimin yàlla di mooy ki gën ci kuy sàmm te mooy ki ëpp yërmande kon dana ma ko sàmmal tey dana ma yërëm xanaa nag ba duma ko ñàkk ñu daal di ubbi seeni bagage ñu daal di fekk ne yonent yàlla Yusuf ñoom lañ andi woon pour di ko jënde da leen ko delloowaat sax maanaam da leen a nattal ba mat mu delloowaale leen njëgg maanaam da leen a may kon lii ñu yor nii da leen ko may ñoom ñu daal di kontaan daal ne waaw kay am nañ sax luñ mën a teg ci suñ loxo baay ne ko ñun kat lañ yóbbu woon di ko jëndi sax marchandise mi ñu yóbbu woon di ko jëndi mi ngi nii delloowaat nañ ko kon kay boo ñu joxee kii
bu ñu àggee ñu nattal ñu ba pare ñu dolli ko sax am natt ndax moom mii dañ koy nattalaale te ñoom ñu gisee ci ne kon kii ku tabe la de baay bi daal di ñàkk pexe ne leen nag duma leen ko jox lu dul da ngeen ko indiwaat lu dul boo xam ne daal xanaa ay nit dañ leen a ëpp doole nangu ko ci ñoom am bandi yeeg yu mel noonu da ngeen may jox kóllëre koo xam ne da ngeen koy kóllëranteeg yàlla ne da ngeen ko indiwaat suñ borom bi ne falamma aatahu mawsiqahum qaala allahu ala ma naqulu wakil bañ ko joxe seen kóllëre wan ne ko lii moom yàlla lañ ko seedeloon ni kii moom dañ koy indiwaat ñoo la ko garanteel nag mu wóolu leen daane nag yàlla day lii ñuy wax ci moom lañu wakkiirlu ñii nag xanaa seenu ñàkk ragal yàlla lum fu mën a àgg xanaa nag ñemewuñoo taxaw di kóllëranteeg yàlla ak xam ne te ñoom ay julit lañ du ñuy yéefar ay julit lañ kon fii moom war nañoo wax dëgg mu door leen a bàyyi nag mu di leen laabiire moom seen bàyyi Yaqub comme que ñoom ñëpp ci benn bàyyi lañ dañoo nuroo ak niñ rafete mu ni leen bu ngeen àggee bu leen duggee benn buntu ko defee ñëpp di leen xool loolu mën na leen a indil affaire bët qaala yaa bunayya laa tadxulu min baabin waaxid bu leen duggee ci benn buntu waaye wadxulu min abwaabin mutafarriqa bu ngeen àggee duggee leen ci ay buntu yu wuute maanaam ñii nañ duggee ci côté bi ñee dem duggee ci côté bi ngeen mel ne àndu leen waaye yéen ñëpp rek ngeen ànd ñëwandoo nii ñëpp di leen xool loolu wóor mën naa indi bët te xam ngeen ne bët lu am la loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax aynu xaq bët dëgg la moo tax bari na nit ñoo xam ne ñi ngi loru te bët doo nga leen lor bët moom la ñuy tudde ci cat gis da koy def wax da koy def mooy nit ki gis loo xam ne da koo yéem mu wax ca dara wala xool ko xoolin yoo xam ne te fekk waxul macha allah kon boo gisee lu la yéem del wax macha allah wala nga wax tabaarakallah maanaam tudd ci turu yàlla loola moo koy lafal cat te it nit ñi bu fekkee ni ki lay xool daf laa iñaane wala kiy wax ci yow kooku lu gaaw la ci mu catu la cat googu nag mën naa dem ba rey nit ki sax mbaa mu feebar ko ci saasi moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne masalan dafa rafet nga jékki-jékki gis nit xool ko rek wala mu wax ci moom ni kii moo rafet wala nangam rek mu daal daanu feebar boo xam ne mën naa dem ba faatu ci bu muy tuul loolu lu ama am la du ay lépp du ay caaxaan lu am la sharia da koo nangu saxal ko amoon na sax saxaaba bu mu daloon kon loolu nit ki da ciy bàyyi xel loo mën a nëbbal ci affaire taar ak yu mel noonu waaye nag yi nga xam ne mënoo ko nëbbit del def askaaru sabaax wal masaa mooy ñaani suba yëg ngoon yi loolu day tax ba cat yooyu yëg yooyu du la sonal waaye ñi xoole ñi catu yi ñu noppal nit ñi niñ leen di noppale mooy boo gisee dara mu yéem la tudd ca tur yàlla waxal macha allah wala nga wax tabaarakallah wala waxal loo xam ne daal day tax doo ko mën a gémmiñ waaye xool mbirum nit rek wala ngay wax ci nit rek di yéem rek te fekk waxoot yooya da ngay yaa ko catu te nit ki daa war a fexe ba du lor ay moroom yi nitam léeg-léeg sax nag catu googu day ñëw même bu fekkee ne kii da nga koo bëgg waaye ba mu kañ lay gën a am doole nag mooy bu dee daa jóge ci ku iñaan kooku moom wóorul naa dem ba ray sax te loolu du loo xam ne ay léeb ak léppeen la de lu am la ay nit a ngi ciy loru lool bokk na sax ci li ëpp ci mbir yi nga xam ne ñooy faagaagal nit ñi comme ni mu ñëwee ci xadis kon yu mel noonu la yonent yàlla Yaqub alayhi salaatu wasalaam doon dawal doom yi waaye ànd ak loolu suñ borom tabaraka wa taala wax na ne
bañ demee ba def loolee mu leen digal loolu maanaam njëriñu leen dara fa yàlla ndax mbir yi nag yàllaa ko yoral boppam ma kaana yughni anhum min allahi min shay dogal bi yàllaa ko yoral boppam bu namee dara dal leen dara da leen dal namul dara dal leen dara dalu leen loolu rek la kon nit ki nag bu mu di sukkandiku rek ci sabab yi yu mel noonu ba jàpp ne loolu moo koy yàqal wala moo koy bañ a yàqal rek ne gëm ne mbiram moom mi ngi ci yàlla wóolul yàlla bañ duggee nag ci dëkk ba ñëw ci yonent yàlla yusuf alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla yusuf dafa daal di jël ki nga xam ne mooy rakkam ji di Benyamin nga xam ne moom ñoo bokk ndey ak baay daal di koy fat nga xam ne moom ñoo nar a bokk kër ñi ci des mu daal leen ni dalal ci yeneen kër yi bi mu ko fàttee ba nga xam ne léegi moom rek a nekk mu daal di koy wax mbir yi ni mu demee qaala inni ana axuuk mu ne ko man maay sa mbokk moom nga doon dégg yonent yàlla Yuusuf moom ñi nga xam ne moom nga bokkal ndey ak baay te ba muy gone ngeen ñàkkoon ko mooy man mii taxaw lañ doon def nag bu la ci dara naqari kon ñoom ñaar waxtaan nañ seen biir ba xamante bu baax ba macha allah ba lépp kii mu xamal ko ne ko am na plan bu muy teg pour récupérer ko yonent yàlla Yuusuf daal di leen di peeseer ñu duyee leen seeni saako mu daal di digle ñu fob potu ndaa bi dugalaale ko ci saako ba rakk ji te yëguñ ko biñ leen di peesee lañ ko ci dugalaale ñoom it ñu daal di départ pour ñibbi bañ demee ba ci yoon wa rek gaa yi dab leen mooy gaa yi nga xam ne ñoo jóge ci yonent yàlla Yusuf dab leen daan ne ayyatuhal ir innakum la saariquun yéen day da ngeen a sàcc ndeke ñoom nag ñu jaaxle wax dëgg yàlla sàcc ñu loola moom defuñu ko moo tax ñu jaaxle qaalu wa aqbalu alayhim maada tafqitun ñu daal di tontu te bi ñuy tontu sax dañoo wëlbatiku ba jëm ci ñoom xam nga ab sàcc ñaare boo ne ko da ngaa sàcc day tiit moom nu muy def ba arrière lay def wala lu muy def ba daw waaye ñii ñoom dañoo wàññiku di ñëw ci ñoom ñu leen lan ngeen ñàkk lan la ndax xam nañ ne moom duñu sàcc moom ñu ne ñun dey pot ndaa ba lañ ñàkk maanaam kii bi nga xam ne moom la buur bi naane dem na kon am na ku ko jël ka woote ca mbooloo ma naan leen da ngeen a sàcc nii leen sax képp ku ko ci indi dañ lay jox loo xam ne maanaam yanu gëléem la maanaam dañ lay duyelaat sa gëléem nga yóbbaale ñoom ñu ne ko tallahi laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ard wa ma kunna sariqin waat nañ ci yàlla ne day yéen xam ngeen ne ñun ñëwuñu ngir yàq ci kaw suuf parce que loolu xam ngeen ko tey xam ngeen ne duñuy sàcc ñoom fii weddiwuñ rek ne ñun duñuy sàcc yàquñu ci kaw suuf waaye dañ ne yéen xam ngeen ne ba pare waat lool ndax xam ngeen suñuy melokaan xam ngeen ne seen biir lañ nekkoon bu ngeen ñu gisee xam ne duñuy nit ñoo xam ne ay sàcckat lañ ñooña daal di leen di laaj ñi leen waaw bu fekkee ne visite nañ leen fekk ci nekk yéen a ko def kon luy doon pay gi maanaam ki sàcc lan lañ koy faye ñoom ñu ne visite leen bu fekkee ne fekk ngeen ko ci ñun ki sàcc moom da ngeen koy daal di jàpp mu daal di yéen a ko moom
ñoom loolu la moo nekkoon ci seen diine moo di ni ku fa sàcc ki nga sàccal moo lay moom da ngay daal di doon ab jaam mu daal lay jël moom la ah ñu ne kon bismillah nañu visite ñu daal di tàmbali di visite bagage yi fa bada'u bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhi ñu njëkkee ñoom seeni bagage ñoom avant ñuy agsi ci bagaasu rakki yonent yàlla Yusuf bi ñu visité seeni bagaasu visite gisuñ dara ñu daal di agsi ci bagaasu Benyamin mi nga xam ne mooy rakki yonent yàlla Yusuf daal di ubbi rek visite rek gis ne pot baa ngi ci biir ah ñu daal di koy jël biñ ko jëlee nag ñii daal di jaaxle lool parce que nag mbir mi ñoom xamuñu li xew lu mu biñ jaaxlee ñu ne qaalu in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl kii de bu fekkee daa sàcc amoon na mbokkam mu ko moo xam ne moom it sàccoon na mooy Yuusuf lañ ci jublu moo tax nit ak jikkoom rek ñoom lii am na xamaguñ lu xew dëgg la nag mel ne nag kii daa sàcc ndax fekk nañ ko doonte sàccul ah nañ ne lii de wax dëgg yàlla xamuñ ko woon wala fooguñ ko woon waaye yemuñ ci de li ñu wax mooy kii daal bu fekkee sàcc na amoon na mbokkam mu ko jiitu woon moo xam ne sàccoon na kon ñii daal ñoom ay sàcckat lañ te moo ne day yonent yàlla Yuusuf mi ñuy wax mi ngi taxaw te yàlla xam na ne mosuñoo gis mu sàcc wala ñu déggal ko waaye ñu daat ko ci tuumaaleel moo tax suñ borom ne fa asarraha Yuusuf fi nafsi loolu ñu wax yonent yàlla Yuusuf denc ko ne ci yàlla rek wala mu yubdiha lahum feeñalu leen ko de manoon naa leeral waaye leeralul ndax foofa bu leeraloon rek mbir mi daal di feeñ moo tax mbir mi bu dee ne nag da nga bëggagul mu feeñ day laaj nag nga yeewu tuuti doo gaaw a wax kon foofu la ñuy yem incha allah bu ñu ñëwaatee àggale histoire boobu léegi nag maanaam comme que jëlee nañ bagage bi ci bagaasu rakk yonent yàlla Yusuf jël nañ ko léegi fan la mbir ma mujj ci dars bi di ñëw lañ koy àggale subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا